salaamaaleykum sama gars yi salaamaaleykum Yankuba Diémé day def tournée Casamance mais bu eggee bi ñoo ne nga xam ne ci la xam ne nekk lépp dëgg la waaye dañ ko sonkoriser gars yi dañ ko sonkoriser gars yi ziar naa leen na ngeen def yéen a ngi si jàmm yéen a ko dégg de nee na dafa ñëw fii président moo ko yónni fii pour mu dox mission pont Émile Badiane bii nga xamante ne moom moo taxaw ne léegi mu defar ko yoonu Kagit bi moo fi taxaw naan léegi mu defar ko yoonu Enampor bi moo taxaw ci télé yi ne léegi mu defar ko moom moo dem tey usuy naan président moo ma yónni mais li ma gis fii ci monde si ñoo xam ne dañ ma ñëw teeru si c'est parce que dañu kontaan li Bassirou Diomaye Faye defar Casamance wax leen ma ban projet ngeen gis fii mu dox aéroport bii parewul yoonu usuy bii dara baaxul pont Émile Badiane bii zéro plan Diomaye pour ñi ñi mun a dellu ci village yi taxaw na dara doxatul ñi war a déminer àll ba seen oto bu mag bi war a déminer defe naa boo demee fële na di nga ko fekk foofu mu taxaw ISRA demoon naa foofu keroog ñi ngi foofu noonu oto yaa ngi foofu duggul ci àll bi donc la moo fi dox ana lan moo fi dox mu ngi nax président bëgg a dóor président su ko defee président jox leen xaalis ñi ñëw lekk leen xaalis bi ba mu jot ku leen jox financement jël leen ku leen jox jël leen dinañu dégg dara doxu fi pont baa ngi ne lu dox projet yoo xamante ne moo war a dox ci biir commune bi dara doxut équipe bii daf fi mu agsi fii ba léegi municipalité bi amul benn aide bu jógee ci gouvernement bi structure yëpp a taxaw du PACASEN du Promoville lépp a taxaw loo xamante ne ñoom ñooy accompagner les communes la commune de Ziguinchor n'est pas accompagnée par l'État dara du si tus moom mooy ne waa Casamance dañu kontaan ci liggéeyu Diomaye Faye nu mu nekk liggéey Casamance moo tax ñu génn teeru ko lii mooy nax sa bopp dëgg waaye ku leen jox xaalis jël leen